asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi jàkkaarloo ak seen bi di Gueweul Noble TV dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoot defee ci seen bi di Gueweul Noble TV ñu ànd ak yéen nag ci émission bu am solo muy wàccaayu Nëxëj Jama tey ji nag ma fekkoog sama waay sama xarit Baye Zale Mbaye géwélub Cheikh Massamba Diop Sam moo feggoo ak Gueweul Noble géwélub Cheikh Massamba Diop Sam ci suñ bis bi nga xam ne amul lu moom bis bu muy bis bu am solo bisu Nëxëj Jama bis bu am solo ma feggoo ceeg Baye Zale Mbaye géwélub Cheikh Massamba Diop Sam na nar a waxtaane ci mbaax nar a fàttali ko waat ci mbaax nar a dellusiwaat ci mbaax ndax képp ku ñu Nëxëj Jama di nga ne Serigne Massamba Diop Sam te ñun ñaar ñi feggoo amuñu lu Serigne Massamba Diop Sam looloo waral tey ñu jàkkaarloo ak mbokk yi ci seen bi di Gueweul Noble TV nar a waxtaane nag tey nag nar a waxtaane Nëxëj Jama li di biir Nëxëj Jama ak xar baaxee fa am ak kiraamee fa am kon ku ñu déglu da nga dégg tey Baye Zale Mbaye laa àndal ci émission bu am solo bii ci Gueweul Noble ci wàccaayu Nëxëj Jama. Mass maa ngi lay nuyu ca di la siyaare bu baax a baax di ñaan yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kullu murid waaye nag di nuyu bu baax ak di siyaare di ñaanal Cheikh Abdourahim Diop sunu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal sàngam ba Cheikhul Khadim yéene koo liggéeyal waaye juróom Cheikh Massamba Diop Sam ma def ko ci ni mu ko bëggee. Serigne Mass Faye maa ngi lay nuyu ca di la ziare di kontaan ci yow bu baax a baax di nuyu nag mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ngi jàkkaarloo ak ñun ci télévision mag bi di Gueweul Noble TV di ndawul Cheikh Massamba Diop Sam Mass nuyu naa ca nuyu waa réew mi ak bitim réew yëpp di nuyu dëkk bu tedd ba muy Nëxëj Jama di nuyu seen ndawee fa nekk di nuyu waa Daaru Sam gépp di nuyu Daara Diop géem a jóge di ko teg ci loxol Serigne Alaaji Xalifa Serigne Mbacke bi. Serigne Baye Zale Mbaye géwélub Cheikh Massamba Diop Sam comme ni ñu ko waxee rek tey mbokk yi fi nar a jëm fi nar a waxtaanee buñ fa dikkee rek ngeen xam ne ndaanaan ñi war a wax nan tey nar a wax nag ci bis bu am solo boobu muy waa Nëxëj Jama bis bi nu wootee Alaaji tey bis bi ñu waxtaanee ki ko waral mooy borom Daaru Sam ñun sant Nëxëj Jama ci santiin wa danañ ci ñëw ca kanam insha allahu rabbi muy bis bi nga xam ne tey waa Nëxëj Jama woote nañ ko te bisum ñaan bisu fàttali te bis bi nga xam looloo waral tey suñu coogaay bis bu am solo lañ jëm de tey dama la jox kàddu gi rek bu ko defee nga commencé xuus ba ci kanam ma dikk ànd ak yéen ci émission bu am solo bi. tubaarkalla collectif yooyu jotaay bi ndax bis bi nga xam ni moo waral boobu ba léegi télévision bu ñu jógee jàll ci baneen yaakaar naa bi nu koree ba léegi képp koo xam si dangaa doon doomu Nëxëj Jama wala nga doon soppeem Nëxëj li nekk sa programme mooy bis bi yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm lépp loo xam dañ ko cay ñaan yàlla nangu ko tubaarkàlla noonu la doomu Nëxëj yépp mel ci bis bii tey fépp fu man doon ci bitim réew ci biir réew mi ak bitim réew koo xam ni dangaa bokk Nëxëj Jama mbaa ngay soppeem dëkk ba benn programme képp nga am ci jamono ji mooy programme bu bisu si la trois bii nga xam ni moom lañ def ca dëkk ba bis bi nag sëñ Mass doon bis boo xam ni bisu sant la fedd li fàttaliku ñaan cay ñaanal mag ña nga xam ne ña nga woon ci dëkk ba yàlla suñu borom doon leer ak leer jéggal leen ci yërëm leen ca ñu defet ci njort lool ndax seen ndaw yii jeexital bi nga xam ne am nañ ko ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko buñ amul woon maam yu baax kon tey ci laneen nañ nekk waaye du nekk ci lii sëñ Mass kuréel gi nga xam ne ñoo koy def ñu tudd kuréelu Silatu Rahim di kuréel goo xam ne day jokk ak bokk te njiit la nag di Serigne Bassirou Diop doon doomu dëkk ba te féete fii Touba waaye Bassirou dëkkul Touba fàtte Nëxëj gi nga xam ne fa la cosaanoo ci njiitul jigéen ñi mooy soxna Fatim Ndikke Diop di présidente tous les femmes ci kuréelu Silatu Rahim moom it dëkkul Touba fàtte dëkk bee nga xam ni fa la jóge ca cosaanoo fa mooy Nëxëj Jama dëkk boobu nag mooy dëkk bi nga xam ne sunu jàmbaar ja fa la cosaanoo muy Cheikh Massamba Diop Sam Cheikh Massamba Diop Sam bi mu jógee Nëxëj dëkkaatul faneen fu mu dem ci ndigal la fa nekke bi ko sëriñ bi wàccee la ko yabal Daaru Sam mu dem fa kon da nga naan Cheikh Massamba Diop Sam daa jógee Nëxëj rek dem Daaru Sam faneen fu mu mën di dëkkaat foo xam ne moo fa demal boppam dëkk fa coobare boppam fu dul Nëxëj amul ginnaaw bi mu dëkkee Daaru Sam liggéeyal na sëriñ bi nag
dem ba gànnaar liggéeyal na sëriñ bi fekk ko Pataar liggéeyal na sëriñ bi ànd ak moom Mbàkke Kajoor liggéeyal na sëriñ bi ànd ak moom Njaaréem liggéeyal na sëriñ bi ànd ak moom Daaru Salaam liggéeyal na sëriñ bi ci dëkk bu tedd bii di Touba waaye ni la jamal dëkkoon cosaanoo fa jóge fa topp sëriñ Touba loolu lépp dafa nekkoon ci service su Seexul Xaddim ginnaaw bi mu ko ne jébbal naa la sama bopp waaye ba mu fay jóge it sëriñ bi jox ko ndigal mu ñëw dëkk Saam kon boo xoolee diggante Saam ak Daaru Saam ak Nëxëj ñoo bokk benn tund boo xam ne ci la nekk bés boobee nag nga xam ne moom lañ fay amal ca suñu jàmbaar ji doyoon sëkk ci ñu amal bés bi muy Cheikh Massamba Diop Sam tubaarkàlla nga xam ne waa dëkk ba danoo doon ay gor ca fedd li fàttewuñ démb ca fàttewuñ tey ca tey réeralu leen ci dara moo tax ñu organiser benn bés ci at mi di fa dajee saa su at mi di tollee foofu muy tabaski ba ci ginnaaw suba bi ñu ciy woo ñëpp nag bàyyi wunu kenn ñoo ngi ci woo ñëpp di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah di ci woo ñëpp góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn sëñ Mass xam naa bu waxtaan bi gënee développé ñu gën ci indi ay yaatal baax a baax insha allah. jërëjëf Baye Zale Mbaye géwélu Cheikh Massamba Diop Sam dégg ngeen Baye Zale li mu wax ci lu am solo ci ndaje mu am solo moomu ni mu ko wootee waaye Baye Zale nag dëkk boobu di Nëxëj Jama day dëkk bu barkeel boo xam si nii nee naa mag na ko sanc muy maam yi li ma àndoon ak Senghar ban koy sanc ci ndigal lañ ko sanc ndax dañ koo sanc dem ci dammeel dem tàgg ko mu dammeel ni leen bis bu leen demee ba wër ba gis pàkk boo xam si nii neex na leen rek bu leen ñëwee ngeen wax ma ko maam yi li ànd ak Senghar war façon di wër Kajoor ba ñëw ci pàkk ci Nëxëj Jama delluwaat ca dammeel ni ko dammeel gis naa pàkk boo xam si nii de neex na ma te xaj naa fa te am naa fa jàmm looloo wundu Nëxëj Jama kon Nëxëj Jama dëkkub jàmm la waaye dëkkub xéewal la kon bu dajee rek woote ci bisub jàmm di bisub ñaan alaaji Baye Cheikh ñoom def na li leen la war waaye yow it def nga li la war ndax lii rek moo nu war loolu waral ñoo ngi koy fàttali jàmm mu mel ni bëri na ay kaam yu xam dafa am comme ni ñu ko waxee Cheikh Massamba Diop Sam fa la gane jamono dem fekk Cheikhul Khadim ni nga ko waxee liggéey fa liggéey bu am solo ba Cheikhul Khadim jox ko ndigal ci ginnaaw bu Serigne Mor Batour Sarr wàcc ab liggéey mu jaar paaleen dikk sanc Daaru Saam kon mën na ni Daaru Saam Daaru Jóob lépp Serigne Mass ni nga ko waxee léegi rek muy Daaru Saam muy Daaru Jóob muy Daaru Fanay muy Peteñ gee nga xam ne fa la Serigne Bassirou dëkk tey muy dëkk bu man di doon ci dëkki kër Serigne Massamba Diop Sam yi lépp ci Nëxëj Jama la bokk ndax lay cosaan la te cosaan la dëgg-dëgg mooy Nëxëj Jama gi nga xam si ni seen maam di baax ji fi la fekk baax mooy Cheikh Massamba Diop Sam li nga wax léegi nag loolu luy ubbi jotaay bi la ndax ginnaaw bi nga xam ne sunu maam yi lii ñëw na ci dëkk bi ànd ak maam Senghar yàlla dogal ñu dëkk fa lampe bi nga xam ne si ni mooy projecteur bi nga xam ni ci aras lay jàpp di ak leer dëkk bu waaju baax nar feeñ dana ko fa dëpp lampe boobee la sunu borom dëpp ca Nëxëj Jama maam yi dëkk fa liggéey ba di dox ba egsi ci maamam si Seneba Diop miy wayjuru Serigne Massamba ak soxna fa Penda Mbay miy wayjuru Serigne Massamba mu doon ñaar ñoo xam ne ñaar yàlla gërëm la te moom ñoom it ñu jógee ci ñaar ñoo nga xam ñoo sant dëkk bi nitu yàlla sëñ Mass yàlla suñu borom dina ko prévoir ay at yu bëri yàlla dina ko prévoir jaar ko ci ay maam yu bëri demal Màkka tey xeet ba fa gënoon a tedd ci la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wàcc ñëwal Sénégal xeet yi fi gën a tedd ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wàcc waaye nag boo demee ci ëttu Ndiobène boobee xeet ba ci gën a tedd ci la Cheikh Massamba Diop Sam wàcc wax nañ ni ginnaaw bi loolu amee ba noppi bari na ñoo xam ne buñ sañoon ñoom ñooy doon way juru sëñ Massamba Diop Sam bari na ñoo xam ne buñ sañoon sëñ Massamba Diop Sam dëkk bëndëg fa la sëñ Massamba Diop Sam di feeñee jamono mais sens ba Nëxëj Jama la ko yàlla yóbbu leer googu Nëxëj la ko yàlla dëpp ginnaaw bi mu dem doon koo xam ne ku xeru la ci àdduna doon ku dynamique ci ak ndawam bëgg jàng lool topp diina topp l'islam ba yàlla dogal mu féete fii Baye Zale Mbaye géwélu Cheikh Massamba Diop Sam dikk nga fa am solo ci wàllu alxuraan waaye ci wàllu làmp ci wàllu feeñ gi fa Cheikh Massamba Diop Sam feeñ mu mel ni nag li ko waral lépp Baye Zale leen dong la muy am njàng ak njàngale mu wut xam-xam
ndax xam-xam bi Cheikh Massamba Diop Sam doon wut di jàmbaar jooju Serigne Mor Bator Sarr loolu waral mu dajeek Cheikhul Khadim ba dem liggéey ba am solo ba mel ni Baye Zale bis boobu noonu li ko wund lépp alxuraan la ak ñaan ak fàttali ak ñaan jàmm ci réew mi programme bi. moom nii rek la fas yéene tëddee mooy comme ni ñu koy defee ci ëttu diine yëpp bu nu xëyee daañu jàng alxuraan loolu sax lu mën a jàpp la ca bis ba waaye tàmbali nañ ko bu yàgg ndax doomu na xëj jama moom daanaka weer wu yàlla sàkk den fa def ay alxuraan yéene ko mag ña lan mën a jàpp ci programme ba kon mooy bu nu xëyee dinañ jàng alxuraan def istighfar salaatu ala nabi lu waay man yéene yool bi sunu mag ña nga xam ni ñoo jiitu ak mboolem bépp jullit boo xam ni jiitu na ca barsàq Muhammad yi bu ñu demee ba julli tisbaar nga xam ne diggante tisbaar ak suba gi lépp saafonte moo fi am ku gis sa mbokk man koo xam mag mu fa toog mën a waxtaan ci mbokk gi ñu saafonte bu demee ba tisbaar nag insha allahu rabbi bu ñu jullee ba noppi danañ def bernde bu loolu jàllee danañ génn si ci baas bi dinañ fa amal conférence bu am solo boo xam ne Serigne Cheikh Sall bu Daaru Saam moo ko daan waxtaane at mu jot ñuy ñaan yàlla suñu borom mu yóbbuñ ci ren insha allahu rabbi bu ñu demee ba tàkkusaan lu mu tegal rek dana ñaanal mbooloo mi ak yeneen yi ci aju ci yoo xam si ni yu kilifa yi war a def la ak ay surprise yoo xam si nag ma nga ca bis ba insha allahu rabbi noonu la programme ba fas yéene tëdd insha allah. Baye Zale Mbaye géwélu Cheikh Massamba Diop Sam kon woote baa ngoog li waral jataay bi li waral émission bi mooy wàccaayu naxaj jama dégg ngeen Baye Zale Mbaye géwélu Cheikh Massamba Diop Sam ni mu ko faram-fàccee muy faram-fàccee ba am solo waaye li waral bis ba nag moo am solo muy alxuraan fa la Cheikh Massamba Diop Sam sunu jàmbaar ja feeñ jamono kon Baye Zale dañ lay jox rek sa kàddu gu mujj waaye ñuy fàttali nag yéen mbokk yi xam te yéene bàyyi xel seen bi di Géwël Noble TV insha allahu rabbi programme bis bépp dana jàll ci seen bi di Géwël Noble TV kon Baye Zale sa kàddu gu mujj ci wàccaayu naxal jama. sëñ Mass kàddu gu mujj gi du doon lu dul sant ak ngërëm di nuyu nag doomu dëkk ba yëpp bàyyiwuma kenn Serigne Cheikh Badar lay bu suwaal di sama xarit nag di sama lépp. ndeysaan bu baax. maa ngi koy nuyu te di ko ndokkee ci bis bi Serigne Modou lay ca Mbuur di sama xarit moom it di sama lépp maa ngi koy nuyu bu baax Serigne Amsatou lay jàngkatub Cheikh Abdourahim nga xam ne tubaarkalla jamono ju ci nekk mi ngi topp seen YouTube bi di Géwël Noble TV maa ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax Serigne Mass li ci des lépp daal dañ koy doxee ci ak sant ak di gërëm waaye nag dëgg-dëgg nag am na koo xam ne saa su ma toogee ci télévision bi sama xel faaw mu dem ci moom mooy Serigne Abo Son yi mu Jóob ku baax ibnu Cheikh Abdourahim mu baax lool tubaarkalla doon l'homme de social moom Serigne Abo nuru maamam lool sëñ Massamba Diop Sam ci ay yar bi ak jikko ju rafet ji nga xam si ni amee na ko barki démb la jógee ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem siyaare ji ca dellusiwaat ni ma fasal naa fi mboolem taalibe sëñ Massamba yëpp kon bu ma toogee rek faaw sama xel dem ci moom maa ngi koy nuyu ca di ko siyaare Cheikh Abdourahim borom kiimaan laxasaay nga xam ni barki démb dani ma yow ñëwal jël misir maa lay ñëwal bu moo yóbbu naxëj jama ma di ko nuyu di ko siyaare sunu xarit nag sunu jigéen sunu lépp soxna Njaxat mu baax mi jàmbaari Cheikh Moustapha jàmbaari Cheikh Abdou Samad jàmbaari sëñ Massamba Diop Sam di nuyu naa ko sëñ Mass foofu la ni daaneele kàddu yi wasalaamualeykum kullikum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Baye Zale Mbaye géwëlu Cheikh Massamba Diop Sam dikk nga fa am solo muy Serigne Abo borom social ku bëgg géwëli Cheikh Massamba Diop Sam yi nee naa bon amoon ñeent ñu mel ne Abo rek dootuñu rafle kon Serigne bi ñoo ngi lay ñaanal bu baax yàlla sa man yokk waaye nga daaneel bu baax rek soxna Njaxat Diop borom Fatou Moustapha Fashion mu baax mi ci Touba 28 ñoo ngi koy jaar waaye nag ki leen doon may émission bi nag muy Serigne Khadim Diop Kéemaan comme ni ma ko waxee rek yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ku leen ñaanal yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ku leen seetal seet gu wóor mën ngeen a contacter numéro bii ci suuf kon lii moo doon wàccaayu naxëj jama ci seen bi di Géwël Noble TV ñu leen dox di daje ba bis ba insha allah